waaye kii du madame Mbengue yow. waaw madame Mbengue lay doon. waaw madame Mbengue yow lan moo tax nga sëy xale bi. dañu bëggante. ah yaakaar nga ne daal sëy bi yàllaa ko dogal. sëy suñu borom moo koy dogal ca aras. mbaa di nga sëy. mu ma ci góobee rek gar ko. man de xale bi laa bëggoon xam si lan la dugg nii. kaarapitu Samba Law. kaarapitu Samba Lawbe kon de yàlla na wàcc si jàmm ak salaam yow jéeg bu mag nga sax wala jéeg bu ndaw. jéeg bu ndaw. ah jéeg bu ndaw nga waaw suñ la joxoon paa bu mag ak xale bu ndaw ban nga siy jël. ndaw. man kay li ma doon xalaat rek ndax mun nga ko amal doom rek. tollu ma fenn damaa toll ci jur. kon kay yàlla baax na jural si jàmm ak salaam waaye yow loo koy woowee sax sa jëkkër boo leen nekkee si kër gi nan nga koy woowee. alaaji. ay waaye ndaw Samba déggal loolu yow alaaji lii de suwaar dina ko bind. histoire bind na ko day des. ay waaye man ban mère moo may nopp waaw waxuma loolu yow xale bi soo leen tëddee si lal bi moom nan lay tëddee. écarté ay tànkam. nga ne lan mbaa du simmeeku yaramu neen rek. futeet taatu neen. Isa ma laaj la lan moo tax ñu rafet ñi duñ gaaw a am jëkkër. mais man rafetuma ci ñu ñaaw ñi laa war a boobu kon pour dem am jëkkër. kon ba nga jëkkër. fan yi am na benn booy bu takk meer loo si wax. man na xam nga bu fekkoon seetaan naa ko sax dinaa ci mën a wax as tuut mais musuma ko seetaan. luy loolu yow xanaa yoroo téléphone. man sama téléphone yi su ma ko yoree maa ngi xool client bu ma naan yokkal ma jaay la. ah kon baax na famille sénégalais lan moo tax nga nekk fa saytaane yow. non man yooyu man bàyyiwuma ci sax xel. yow ni nga mel nii sax kan moo la ko def. nu ma mel rek sama yaay la. lu fi indi ay jooy yow. parce que. am na loo xam ne. waaw. boo juddoo. fekk sa yaay di ko dund. waaye mënoo wax nag te bàyyi li ngay bennal nag. Kasongo mbona we am naa la ndox nga bàyyi jooy. Kasongo yeye. wax ma lool est-ce que nit ñi dinañ la muñal. kenn mënu maa muñal sama yaay rek moo mën a muñal.